dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko quotidien yéenekaay bi nga xamante ni dikkaat na ci sécurité alimentaire maanaam naka wàlluma dund ni doomu aadama la fin des discours la ko yéenekaay bi tuddee ndax jàpp na CNCA naka moo ngi prévoir 1,3 million personnes yoo xamante ni crise alimentaire si réewum Sénégal boobu moytu nag te leen dal loolu de musiba la Macky Sall ak perte récolte yi nga xamante ni mu ngi représente 40% ci production africaine naka yéenekaay bi ne niki démb nag la chef d'état yooyu naka daje woon ci Dakar naka ngir waxtaanee wàllum dundin doomu aadama ak li nga xamante ni moom lañ war a dundee sommet de Dakar sur la souveraineté alimentaire nees war a def rek ba mool suñu bopp nag la ñuy dundee Afrique naka ñoom ñoo ngay seet ay solution maanaam ay pexe yoo xamante ne buñ ko defee wàllum crise alimentaire mun na fee jeex nag Macky Sall ak commission union africaine nourrir Afrique naka dina doon ab priorité boo xamante ci jamono ji ab daar donc lañ ko war a def naka bad naka di banque boobee nag lu tolloo ko 6 milliards yoo xamante war na ko see dugal naka loo ko xaymaa nag mu nekk 10 milliards de dollars naka pour 5 prochaines années yi nga xamante ni ci la ñu dem nag Dakar de réunir 16 états d'Afrique ak gouvernement yoo xamante ni ki démb ñu ngi woon ci Sénégal nag ak ñetti vice président yoo xamante ni si ñett ña juróom-benn ya nag ay premier ministre la ñu loolee def na ngir waxtaanee li nga xamante ni si moo di wàllum souveraineté alimentaire nees war a def rek ba Afrique moomee mun a tàbbi rek ci souveraineté alimentaire Macky Sall nag liste na ñeenti piliers yoo xamante ni si dafa am solo lool mu ngi ci yéenekaay bi di la Soleil l'info yéenekaay di kat ci leneen te moo di jàngoro bi nga xamante ni daanaka nag moo ngi rey doomi aadama nag te nag tekkaaral moo di hypertension artérienne benn sénégalais boo jël ci ñett nag hypertension nag mu ngi koy sonal seul nag 500% jëm ci hypertendu yi nag ñoom ñoo xam rek ab institution boo xamante ni si ñoom rek si dem ñoo xam li nga xamante moo leen daal dossier wala sax rapport bi nga xamante ni si waa OMS daal di koy génn ci atum 2022 bi la ñu xam ne rek moo di 45% ci ñi ñàkk seen bakkan ci réewum Sénégal 63% naka ci ñi nga xamante ni si ñoo ñàkk seen bakkan ci àdduna wër nga këpp nag mu nekk nag loo xamante ni si daanaka nag yéem nañu bari dossier élection de représentativité nag chez les enseignants bés bi la jour ci la xëy nouvel ordre syndical près de 50 syndicats enseignants yoo xamante ni si créé nañ ko 21 ñu créé ko ci atum 2016 ak tey jii nag jàpp leen seul 10% en question enjeu nag ak damboj ak yeewi askan wi à l'assaut du 17 loolu nag yéenekaay bi xëy na koo fësal bu baree bari nag l'observateur yéene kay fësal leneen te moo di analyse psychologique jëm ci Sonko nag Sonko ak les effets d'une pression diagnostic boo xamante ni dafa jëm ci comportement guerrier wala sax Sonko mi dañoo jàpp ne dafay xaru ndax na mu taxawee ci jamono ji nag la perception de la force extérieure doole ji nga xamante ni moom la am ci biti loolee nag boo koy xool nag ñi ko waral rek moo di ndaw ñi ndax ñoom nag renforcer nañ ko bu baax a baax ci li nga xamante ni si moo di taxawaayam nag taxaw nañ tembe ngir aar Sonko jàpp nañ nag fi mu ne ni kenn munta tax rek ba ñoom ñooñu nag ñu mun a yàqal Sonko ci la nga xamante ni ca la bokk nag Vox Populi dikkaat naka ci Sonko moom nee na Sonko va représenter ou pas en procès léeg-léeg nag ab laaj nag ndax Sonko dina teew nag ci li nga xamante ni si moo di ca procès ba am déet du mu ci déet lu ne nag yéenekaay bi ne ndaw ñi moom taxaw nañu tembe rek ngir rek def bloc ngir rek aar nga xamante ni si moo di Sonko nag ñu bàyyi loolee nag wax ci leneen libération ak vaste réseau de trafic distribution de médicaments boo xamante ni si dañ ko neutraliser ñaari dépôt clandestine maanaam ay dépôt yoo xamante ni dañ fa doon defar ay garab te teguñu ci yoon nag loolu nag foofee nag Kër Massar la amee ab impressionnant maanaam ab loo médicament bu bëree bëri nag brigade de recherche bu Kër Massar nee na ko ci teg loxo 4 suspects nag lañ fi ni ñeenti doomi aadama nag lañ njorte si jamono ji nag moom lañ tegagum loxo ñoo ngi leen garde à vue si waxtu wi laataa nag ñuy wëyal enquête boo xam mbir moomee naka la demee ci biir yéenekaay bi la Libération ba tey Bakary Diatta nag responsable Pastef ak maire Bignona nee na nag amut lenn loo xamante ni si mun nañ koo def bu xajamal candidature Ousmane Sonko wala sax déet buñ koy def tamit dañuy jaar ci ni waaye duñu nangu benn yoon nag ñuy xajamal candidature Ousmane Sonko loolu moom jaral na leen dee yor yéene kaay ne dee googee nag balaay am recrutement spécial jëm nag ci wàllum ngàndaay état sénégalais nag en plein délire nag sécuritaire ndax si jamono ji nag mu ngay recruter ay police lu tolloo ko 4000 police waaye itam defaraat nag toogaay gendarme yi ndax ñi nga xamante ne libéré woon nañ leen dañ leen a recruter waat 45 milliards nag la ñu jarbe joxar bi nag ngir jënd ci ay ngàndaay nag renfort jëm ci israéliens yi nga xamante ni si seen i xam-xam dañoo màcc nag ci wàllum guérilla bi ñu amal ci wàllum urbain yéene kaay bi dikkaat ci leneen moo di nag ab alliance boo xamante ni moo ngi xeeñ ci diggante APR ak PDS nag yéenekaay bi ne nag boo moytu mun na am ndax premier jalon yi nag teg nañ ko gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi destitué ki nga xamante ni moo di Mimi Touré loolee nag mu ngi tàmbali foofee ca Doha ci jamono ji nga xamante ni Macky Sall nag moo ngi daje woon ak Karim Wade bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi kàddu yi Cheikh Yérim Seck bi mu daal di jotani nee na conseil constitutionnel nag njortu na nekk balisé na yoon bi Macky Sall bu baax a baax nga ni ma lan wax ci tàggat yaram nag ak Tribune Sport nag bi nga xamante ni si xëy na rek indiwaat ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène meilleur sportif de l'année nag avec frappe moom lañ ko def Eumeu Sène nag détourné nag ki nga xamante ni si moo di Modou Lo loolee nag ñi ko dara jël moo di waa ANPS nag si jamono jooju nag ci wàllum football kat bi Sadio Mané nag amaat na beneen étoile bi nag nekk 7e fois ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg